waxtaan ci xidma di waxtaan ci xidma ba ne mbóot mi nekk ci xidma su ma ko waxoon xam ñu ma wéddi te sant yàlla bi mu ko wax te bi mu ko waxee def na ci ay aarifu billaahi nag laa wax ñi may weddi ñooñu danañ ci bokk te man ku ma weddi torox kon nañ sant yàlla kon waxut ko ñu xam ne kon xidma am na njëriñ ñu dem jàpp ji ci xidma ñun ndaw ñi suñ baay yii toog ñoo àndoon ak Cheikh Abdou Barham démb ba tey nag nanguwu ñoo wàcc kon ñun buñ nangoo wàcc ñun tam suñu amee suñu wërsëg nañ ko dem xidmaal ko Cheikh Abdou Barham lépp luñ ko defal dañ koy gis bali tàng si la rek boo ko dóoree si miir bi rek mu delluwaat si yow waaye nag xam ab 5000 francs ñu laaj ci Cheikh Abdou Barham ne dafa war a yóbbul Baye Niass te ba tey ay mbiram du dagg lépp luñ daan def kër Baye dañ koy def nga jël sa 5000 ba dugal ci sa poos ne danga ci am benn soxla nangam ak nangam dangay génn rek ñu tafu la xamoo ci yàlla ba pare 5000 ba dem na nga fanaanoo xol bu jeex boo ko joxe woon ci Cheikh Abdou Barham amal na balaa ngaa génn ñu jox la lu ëpp 5000 boobu waaye buñ nax suñ bopp jël xaalis dugal sa poos bi ñu laaj àddiyee nga génne weccet soo joxee weccet rek weccet ngay jëlaat ndax yàlla moom boo ko joxee mu delloo dina delloo lu ëpp li nga ko joxat waaye nag man nga koo jox fukki dërëm bu laa jox 100 francs la jox taa nga jox ko 10 000 mu jox la 20 000 lu ci gën a sakkan kon nañuy joxe ci yàlla waaye nag nañ fonk Cheikh Abdou Barham nañ fonk Cheikh Abdou Barham nekkul jëmmam ji la ñuy fonk waaye nañ ko fonk ba fonkaale léppam fonkaale sax xurumam bi bu fi wax ju ñaaw bu fi jëf ju ñaaw waxatuma laa nag nga ne yaa war a tasee sa mbokki taalibe wax ko lu ñaaw wala sa doomu sëriñ su boobaa de kooku moom tiital naa ko parce que la suñu Baye Malick Mudir di wax ki la daan dóor ba nga koy gis mu dem ba gisatul la mën na laa dóor boo xamante ne nii yow di nga gaañu fenn te man loolu dafa am wax joo xamante ne nii Cheikh Abdou Barham ba muy dund nag mos na nag ku ko wax ma jëloon décision wax ko damaa tëdd guddi gént mu beñ ma te li may wax nii yàggul ma ne kon kii mu ngi siibur ba léegi ndax wax joo xamante ni dama koo xalaat bëgg koo wax ma tëdd gént mu mbeñ ma kon su ma jëfee ci dëkk bi loo xamante ni waruma koo jëf daf may rey ma dee benn yoon nañ xalaat ci loolu bu baax te Baye Niass radiyallahu anhu dafa wax ne wa xadiman saara xutban ci xidma rek la waay mën a jaar ba doon xutbu bëgg doon xutbu mën na laa jaral ngay tappale di wax nangam ak nangam nangam ak nangam nangam ak nangam boo ko bëggee doon foo nga jaar fi Cheikh Abdou Barham jaar moom rek mooy exemple bi léegi parce que lim def Baye Niass sax deful ko Baye Niass ba mu ñëwee bi muy xidmaal yonent bi ci big la ko doon defee di bind lépp loo xamante ni war nañ koo bind na ko moom teg Cheikh Abdou Barham ñëw nag ne comme Baye Niass bind na man damay ñëw jëf nit ñi di xool di copier ci li may def bu sàqambaay mu jotee amatul noppalu fekk dajalewu ko ba lim daan yóbbu mu am lu ko ëpp xelam dala ko bu xidmaal Baye Niass jotee toog doomi Baye Niass ñëw génn na teg séesam ci biti bu ko fekkee wut ak dara boo ko xoolee rek xam ne kii dafa jaaxle ndax lan bëgg naa dox doomi sëriñam te xamul lu ko jox daf koy jaral sax mu dem lebi dem jox doomi sëriñam bu demee nu mënti kaa def ba fay borom ba fay te ñun yaakaar naa ne Cheikh Abdou Barham sax bu ñu laajaan dañ naan bu fekku dara suñ poos yi dañ naan tay de poos bi dara nekku ci te moom sëriñam du ñëw ba mu ne ko poos bi dara nekku ci donte la kër gi sombi lañ añee wala togguñ dara dina dem wuti fu mu ko lebee ji jox ndax lan bañ a gàntul doomi sëriñam su ma waxee nag dafa am lu muy xaw a niru ci ñenn ñi sax lay wax parce que am na ruuxu yoo xamante ne nii xidmaal Cheikh Abdou Barham rek moo leen ñor buñ leen joxoñoon benn xaj na leen xaj ba leen kër Cheikh Abdou Barham la dëkkoon sax jaral na leen fuñ ko gisee jënd yàpp jox waaye am na si ñoo xam ne nag yàlla lay def ci ñoom
kenn mënu ci dara ñun ñu liggéeyal Cheikh Abdou Barham dalee ko ci sama bopp moo ñuy jëriñ ndax Cheikh Abdou Barham daf ñu daan wax ne doom bu mu leen teree liggéey ci kër gi ku ñëw ci kër gi na leen jaawaleeg taalibe yi ci lan bu xidma jotee dem leen ngeen liggéey bu root jotee dem leen ngeen rooti bu togg jotee dem leen ngeen togg bu jël seen xalal jox ma jotee jël leen seen alal ngeen jox ma daf ko daan toog bés war a laaj ne xam nañu ñun ay njaboot yoo xamante dañ ko sonaloon ci wàllu laaj ngir bëgg ñoo jëriñ rek daf naa la dinaa laaj nangam waaye nag yaa wutali sa bopp pour jox ma kon bëggoon nañoo jëriñ te yaakaar naa xamuñ ñu ci rëcc war nañu yoonu xidma te insha allah ba bañuy deexee duñ ko teggi de duñ teggi xidmaal Cheikh Abdou Barham mukk ku ñu xoo ci xidmaal Cheikh Abdou Barham kum manti kaa doon boo ñu bëggalee jàmm xoo ñu jàmm bu leen ñu xoolee ne kii nangam ak nangam ku yëkkati loo xamante ni ci Cheikh Abdou Barham la jëm wala ci waa kër Baay nañ ko daan defalee ndax ñun tey ñooy loxoy Cheikh Abdou Barham ñoo mën a jël taaral lépp luñ daan taaral kër Baay ñu defal ko ndax lan daf daan toog poosam bi dara am ci mu génnee ne lii kër Baay Ñas la jëm lii kër Baay Ñas la jëm lii joxe leen ma ko ci kii ba ci ay fanam yu mujj dafa jox ay sëriñam hadiya ba pare soog a dem ci xaritam ba kon ñun bu leen ñu xoolee dara yéen suñuy baay yéen suñuy mag yéen suñuy rakk ki gën a tuuti bu amee xidma bu mu war a xidmaal Cheikh Abdou Barham na ñëw nañu ah lii kan Cheikh Abdou Barham a ko tax a jóg wala daf ko daan defal waa kër Baay te tollu nañ ca jox leen ñu dem def ca su boobaa de dina yëkkati jox leen ndax ci xidma rek la ñu yor defutoon ñu doom taalibe la ñu defoon ndax lan bëgguñoo jëriñ ànd ak nag li war ci doom yëpp bu jotee te Baay war koo def daf ko daan def waaye nag bu yar ñu jotaan daf ñu daan yar ci taalibe bés dafa jot ñu yóbbul ko hadiya ci ñenn si suñ mag ñi mu jërëjëfal ñu comme ni mu koy defee ci taalibe yi rek di bëgg laa xiir si nga góorgóorlu mu nettali ñu ne benn naar dafa mos a laaj Baay ne ko yow lan moo tax ngay sonn ci njabootu yonent bi ci siré bi di leen jox hadiya foo leen taseen màggal leen Baay tontu ko ne ko sàmm bi bu demee sàmm ji ba ñëw bu bëggee ratt ci nag wi meew day xëcc sëll wi jegeel ko ba mel ni mu ngi nàmp su boobaa nag day ratt di ratt ba moom mooy yërëm nag wi sax ba ko su paree nag doog a bàyyi sëll bi mu nàmp bi ñu waxee loolu mu ne ñu wala yàlla mu ne Baay dafa wax waa ji ne ko li ma bëgg si yonent bi damaa bëgg yonent bi jox ma léppam te pour mu jox ma ko foo ma xidmaal ko si sët yii mu bàyyi Cheikh Abdou Barham nañu loolu nag mooy soo bëggee ay maxaama ci sëriñ bi wala nga bëgg doon lenn ci sëriñ bi xëccal ko ak njabootam su boobaa ni nga xamante ne nii sàmm bi moo yërëm nag bi bàyyi ko lépp loo bëgg a góobee ci sëriñ bi danga ko ci góobee ba yow taalibe bi yow yaay mujj wax ne doyal naa xaaral ma bàyyi te nee nañu lépp loo xamante ni xidmaa la ko may sëriñ bi jéppeewul la ba man koo nangu man naa toog may la dara de waaye li nga xamante ni yow yaa ko xidmaal sa bopp ba téye ko boo doon joteeg sëriñ bi joteeg taalibe bi comme bi nga koy xidma bi sell na sëriñ bi mënatul ci dara lépp yàlla moo la koy téyel boppam te xidma dafa nekk loo xamante ni lu barke la xidma yow mi nga xamante ni bëgg nga wërsëg jaaral ci xidma yow mi nga xam ne bëgg nga mbooloo jaaral ci xidma yow mi nga xam ne bëgg nga foo tourné nit ñi bëggu dem ci yow comme Cheikh Abdou Barham ni nga xamee ne dundam kenn mësu koo gis moo ànd moom kenn fu mu tourné nit ñi daw na njëkkalante di ko jaaral fi mu jaar xidma rek moo ko may ndax dafa jàngoon ci nit ñi baax ñi di jaar yépp dafa faa jaar xam-xam ba fees del xidma ba yàlla may ko lim ko may dolli ko nag fit woo xamante ni kenn ñamuta ñëw taxaw si moom ne ko ngee kon képp ku bëgg li Cheikh Abdou Barham xam waaye li mu xam nag jafe na lool waaye képp ku ko bëgg a jege jaaral fam jaar yàlla mën na laa dimbale nga am ñu ngi santaat yàlla bu baax di wax ni guddi gi dafa sori lépp li nga xamante ni programme woon nañ ko pour wax ko dañoo jàppoon ne programme tàkkusaan la waaye léegi nit ñi ñu ngi xaar fay di saane te ñun ñëpp xam nañ ne
daf ñuy dundal kon ñu jéem koo gàttal waaye dinañ génne kàddu yi cantaate di ko yenale si ñi nga xamante ni ñoo programme lii mooy Baye Cissé Lamine ak ñi nga xamante ni ñoom lañ topp seen kaw ngir lan continuer niñ daan liggéeyee ak Cheikh Abdou Barham ci njabootam ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne xayrukum li ahli min ba'di kon yéen bi fi Cheikh Abdou Barham di nekk la ngeen doon def tey bi ñu waxee ne wane na ginnaaw gën ngeen koo rafetal parce que ni tollu nii tollu ko woon daaw te daaw mu ngi fi woon ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax a baax di leen wax ne fonkal leen ko njaboot gi fonkal leen ko Cheikh Hady parce que bu fi nekkoon tey lépp lu ko war te fam nekk foofa moom Cheikh Abdou Barham daf ko daan génn di ko def kon tey bi mu fi nekk tey lépp lu ngeen am war koo mën a defal Cheikh Abdou Barham bu ngeen ko joxee Cheikh Mouhamadoul Hady Cheikh Abdou Barham ci digg loxoom ba ngeen ko teg ndax lim ñu daan wax ci benn vidéo am al waladu sirru abi dégguñ ko ci waxtaanam waaye bi mu demee la yàlla def vidéo bi génn kon yéen bu ngeen ñëwee jaar si yoonu xidmaal njabootu Cheikh Abdou Barham ñu ngi leen ci gërëm bu baax a baax di leen wax ne yoon wi ngeen nekk nii la képp ku sa baay sonnoon boo ñëwee jaaral fa sa baay jaar ndax nga xam la sa baay xam ndax tey jii seen baay yi xam nañ doom yi mokkal alxuraan waaye ñoom seen baay yaa xamuñ ko woon kon su ngeen bëggee yéen tam doom yu mel ni ju raw yi fi Cheikh Abdou Barham a defar foofu ngeen nangoo xidmaal Cheikh Abdou Barham waaye jaarale ko si njabootam waaye jaarale ko fi su bëggee yóbbu kër Baye Niass ngeen génne seen poos yi joxe génne seen doole joxe ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm suñu soppe bii nga xamante ni moo doon def taarif muy Fatimata Zahra di wax ne Cheikh Abdou Barham njabootam yëpp benn lañ waaye nag kii la ma yàlla gën a boole parce que maa topp ci moom direct kenn jaaru suñu diggante Cheikh Abdou Barham jël ñu boole ñu ba nga xamante ne nii xamul dara loo xamante ni dañ koy nëbboo dem na ba pusi xam loo xamante ni ab problème la Cheikh Abdou Barham war ko rek la daf lay xoode la demal waxtaan ak seen morom kon Cheikh Abdou Barham boole nañu ñun ñaar te yàllaa ñu boole Cheikh Abdou Barham ñëw dëgëral ko te mooy yàlla sax si ñun ci ñun Cheikh Abdou Barham moo yàlla kon yàllaa ñu boole Cheikh Abdou Barham a ñu boole waaye nag ci ñi nga xamante ne nii defuñ Cheikh Abdou Barham yàlla parce que am na ñoo xam ne doomu aadama lañ ko def simple waaye ñun nag yàlla la si ñun ñu ngi koy sant bu baax ci taarifam bi ndax taarifa xol la wax na si jikko yoo xamante ni sax nekkul ci man waaye nag daf maa xéene mu nekk ci moom maa ngi wax amin di ñaan yàlla dimbali ñu yàlla ubbi suñ xol yi dugal ci Cheikh Abdou Barham te xamul sikki ne xol yi Cheikh Abdou Barham rek moo si nekk waaye nag ubbi poos yi def ci loo xamante ne nii fu Cheikh Abdou Barham laajee ñu mën a génnee jox ko ba liñ daan def ci dundam ñu ne Cheikh Abdou Barham taalibe bàyyi amut ci morom bés jot ñu ne njabootu Cheikh Abdou Barham tey si tey lépp lu taalibe bàyyi war a def bu ñu leen ko joxee ñoom ñu def ko yal na yàlla def lool ci barki Baye Niass barki Cheikh Abdou Barham di ñaanalaat yàlla suñu xalifa bi yàlla dëgëral ko yàlla taxawal ko waaye yàlla jox ko wërsëg woo xamante ne nii bés bu war a liggéeyal Cheikh Abdou Barham danaan taalibe yi kaay leen barkelu si wala mu ne taalibe sàngam ñëwal nga def liggéey bi ndax wërsëg bi Cheikh Abdou Barham daan ñaan yàlla andi gum koy andi ci barki Baye Niass barki Cheikh Abdou Barham asalaamaaleykum wa rahmatullah ñun de ñaanal nañ la baay baay mi la baay macha allah jërëjëf yaakaar naa ne xol yi bég nañ képp ku bég waxal jërëjëfee Cheikh Abdou Barham wax leen jërëjëfee Cheikh Abdou Barham wax leen jërëjëfee Cheikh Abdou Barham